jaamam bi nga xam ni dafa nekk ci moom topp ko mu digal ko ay digal mu nekk ci ndigal ya di daw tere yi mooy tund ko tere ya nekk ci ndigal yi ba dépassé ndigal yooyu nga xam ne jox na ko sax moom di jël ay mbiru boppam di naafila lu muy def di naafila lu muy def di naafila bu doon dem sax bay yëkkati tànk dem lépp rek mu delloo ko aji kawe ji lépp mu delloo ko yàlla subhanahu wa taala bu suñu borom gërëm ko jëmm joo xamee ni ku ko gis rek xam ni kii ku yàlla baaxal a ngi ku yàlla gërëm a ngi nii ñëpp di ko bégee lu dul ñi nga xam ne rek su noonu ay noonam lañu rek ay noon lañu nag ñi ànd ak sunu noon ba nga xam ne mooy iblis ki nga xam ne ni moom bëggul nit ñi texee di waaye bu dul ñooñu ñëpp ku ko gis rek da koy bëgg ngir jëmmi yàlla subhanahu wa taala sant gi nga xam ni doomu aadama bi dina ko sant yàlla subhanahu wa taala aji kawe ji ci lépp lum ñu defal nga xam ne raxmaanam gi lay ànd dox ak ñun ci kaw suuf si nga xam loo mën a xool rek danga ci gis doo nga sant yàlla subhanahu wa taala ci baaxam gi ak yërmandeem gi ak ñeewanteem gi nga xëy xool di ko gis fépp nga xam booy fiqu rek da ngay dem ba mel ne danga koo téye nii da ngay mel ne danga koy gis mu mel ni jëmm sa kanam nga xam ni bàyyiwul jaamam benn yoon nit ñi réer rek te li leen réeral am doole lool rek nit ñi yeewu rek waaye ku ci yeewu xam ni yàlla daal moo baax aji kawe ji ak a baax sant googu ñuy sant suñu borom daa delluwaat ci moom yàlla subhanahu wa taala. bu fekkee ne yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo xamal ni kat ci chaîne bii vidéo am solo rek la ñuy def kon abonné wul gaaw activé cloche bi comme ça vidéo bu ñu dugal rek da nga ko am ci sa YouTube directement wasalaam. طوبى لعبد مريد صادق لهم بخدمة أو بحب أو هديات نالوا بقف الرسول المصطفى رتبا صلى عليه الذي يعطي المزيات نالوا بقف الذي جاء الأمين به عليه منه صلاتي كل ساعات من المناقب ما لا يحتوي خلم ولا لسان بقبط أو حكايات منها تبحر في علم شريع